C'est bon, hein? waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar. gis nañ ne doyen des juges recevoir na la 11h nga fi yegg si 11h mooy sax 11h yegg si dugg nga bureau ñu doon laaj lan ngeen waxtaan lan la si question yi ñu lay laaj lan nga fa waxtaan ak moom am na yoo xam ne moom du génn moom xam nañ. waaw lu ma mën a wax rek alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla di gërëm peuple que Sénégal gi yëpp. waaye maa ngi gërëm samay mbokk. rawatina sama mag Cheikh Abdoul Malick mii nga xam ne doomu Cheikh Ibrahima Niass la ñëw fekk si ma ak sama doomu mag bii nga xam ne ku ma gis-gis ma ak moom muy Serigne Aliou Niass ma ànd ceeg sama sët muy Cheikh Tidiane dofu maam Khalifa ànd ak Jang Baye mi nga xam ne muqaddam la waaye ci biir loolu Cheikh Mourtada waaye ci biir loolu yëpp maa ngi ànd ak monsieur le maire bu Kër Massar muy Adama Sarr nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñëwewuñ fi en tant que maire waaye dañ fay ñëwee en tant que li ñu bokk muy kër Mawlana Cheikh Ibrahim waaye di gërëm Cheikh Siñaan bu baax ak borom Jaase ji Njaay su ma tuddee rek damay tudd waaye lu ma mën a wax ne mooy ne lépp loo xam ne rek luñ ma waroon a laaj la tontu naa ko lépp lu nga xam ne nit ñi ñu ngi ci doon ñaaw njot joxe naa ko la ca des nag bàyyi nañ ko ci loxo yoon àggale liggéeyam loolu laa amoon pour wax ko di ko wax ñëpp li ci des nag pour ngeen gis ko incha allah point de presse bi di ngeen ko gis ban heure la kañ la point de presse bi danañ ko def incha allah nga yore ay audio est-ce que jox nga audio yi lépp lu war a dem rek dem na ci monsieur le juge wasalaam loolu laa am jërëjëf